Toyota Hilux 2003 gasoil bii nag 2.5 turbo diesel non oto bu garaaw oto bu historique waa Touba danañ xam li may wax quoi ndax oto yi ñooy oto yi nga xam ni yow da nga koy yore sa doom yore ko sa doomam yore ko teewul dara di si yàqu moteur yi qualité nag ndax genre modèle yi dañoo robuste ni boo gisee ne da nga naan jërul dara ah surtout sama maas gi sama waa génération bi da naan non bii benn Audi ko dàq wala benn Volkswagen Golf wala benn. soo ko yoree dañ lay pare njëriñ jiiro sax. waaw ok danaan dox bi moom ban oto la yore nii mais. dañoo xamul quoi mais da ngeen xamul parce que boo xoolee si internet bi ay 10 000 euros ay 12 000 15 000 nga koy gis ah même modèle 2003 2002 yi même modèle yi gën a ancien sax dañuy cher quoi ay 6 000 euros 5 000 euros waa Touba da nga xam li may wax ñoom façon modèle yi daan ko xam jëlama biir gi qualité nag les vrais moteurs robustes Toyota demal côté bële demal si côté volant bi nga jël arrière bi tamit en passant arrière bi. xoolal mbaar bi nu mu yaatoo beaucoup d'espace quoi tijji ko nii la lii mooy yéeg jëlama suspension yi quoi dëgër. non dañu koy lépp jaam. fu la neex si suuf si quoi sans problème sans souci ñooy yu wóor. wan leen biir gi volant qualité ah xam tijji moteur bi nga xoolaale tamit jëlaw moteur bi c'est vrai moteur moteur yoo xam ne dañu robuste quoi surtout Toyota moom lu mu la defaral rek sa waay xamal ne day qualité moteur yi doy waar nag Toyota ay moteur am dañoo garanti quoi dañoo wóor. mais man dama am question quoi ñaari batterie yi nag lu ko waral. ñaari batterie yi xam nga genre moteur yi genre Toyota yi dañoo am doole. non dañoo am doole ju bari des fois buñ seddee ba gaare pour ñu départ dañuy soxla courant bari. benn batterie bi des fois du leen ko jox pour affidabilité garantie. Toyota day préféré def ñaari batterie yoo xam ne dañ koy jox courant bu ëpp doole nga xam ne jege si nga xam ne day mën a am départ bu wóor si wàllu courant nga xam ne ay 12 volts lay doon ñaari 12 volts nga xam ne da ngay am benn 24 volts bu wóor da lay garantie à 100%. xool détail moteur bi robuste. xam ne même bu dee oto bi sonn na am na coono teewul ba nëgë ni day boo gisee day clean quoi day set. nga ne ab automatique ngay dawal. Toyota nag côté boobu dafa ma jaaxal parce que moom day réussir même manuel yi depuis longtemps depuis ancien modèle yi comme bii yu bees yi nag ngay gën a noté loolu yu bees yi da nga koy dawal comme yaari yi si rafkaat yi ak yeneen modèles yi da ngay dawal di sentir même bu dee manuel la comme si automatique ngay dawal tellement que dual vitesse bi day simple day légère nga xam ne doo sentir benn diisaay comme par exemple boo doon dawal benn Fiat wala benn Peugeot nga xam ne des fois boo dugal vitesse tellement que day diis ba da ngay yaakaar ne sax da ngay waaj a dem guerre mais oto bu clean la oto bu set la ndeysaan am na doole ñeme na coono surtout loolu nga xam ne dernier modèle yi nga xam ne dañuy doog a jéem ñemewuñ coono su fi nga daw tuuti rek wala nga dugg fenn fi rek ñu commencé la indil ay problème électronique bi day bari tellement que dañ la indil ay problème yoo xam ne doo ko comprendre quoi di la signaler chaque jour ay signal yoo xam ne doo xam sax fu mu jugee booy la wax si oto bi yow. non booy dal jàmm de. barke Seydina moom si non yaa ngi gaaw. daa am espace tamit surtout loolu tellement que c'est simple. oto la daal oto la.